berki Serigne Saliou laa la wax dërëm yoruma ko te booba mayu pas du ma sax ñib. Aujourd'hui. naaj bi tàng na trop. kii daa mel ni tubaab la tubaab. yee déggul olof wallaay déggul olof xamoo booy kii déggul olof xamoo booy Habib. allo. waa Habib man la sa baay noo tey jaayu ma dara déglul rek. tëli bu xonk ba ari ba fa ne si pôle mbalit ba dama faa romb tubaab kat mais tubaab bi yor na lépp rek xoolal ñëw leen léegi maa ngi foofu seen bàyyi ngi foofu bu leen ko mooy 37 yeeg jaas yi lépp andi leen ko fi leen rek bàcc boo leen paree jox ma sama wàll taay seen bàyyi liggéeyul di billaay wallaay. waa booy maa leen di xaar si pôle bi man la seen bàyyi maa leen di xaar yoruma maa leen di xaar wallaay maa leen di xaar. góor gi ki ngay woo wax ko bu mu ñëw. waaw berki Serigne Saliou laa la wax dërëm yoruma ko te booba mayu pas du ma sax ñib. jàppale ma ci ab ñaari fukki rek ci jëmu Serigne Saliou Mbacké. kii joom mi de ndeke amul heure kii tubaab la wala Pël Fuuta. góor gi Sénégal amul ko benn. tey dalu ma si. non je ne retiens 100 000 à la banque. d'abord je prends de malgré comme ça Sénégal warul de.